Allah, Allah. Allah, Allah. الأغاني باي وارمي بالبيت الهساني لا إله وسلو مكوف مديناني باي والملاهي والمغاني لا إله من كرانين أو مباني لا إله كل ذوايك سرابون لا إله وبغيرها للمهاني حق حق لا إله إلا ينسى المغاني لا إله باي بصفات ذات حق لا إله رتبة ليس لساني لا باي فهو مختار البرايا وحده والصلاة والسلام على من لا نبي بعده سيدنا محمد وعلى آله وصحبه ومن والاه رضي الله عن سر رسول الله خليفة التجاني مولانا الحاج إبراهيم عبد الله نيس قدس الله سره بإذن حجة الإسلام أبو الأيتام عليه السلام شيخ مصطفى حسين أبو بكر عبد الله نيس سنت يالله wax jerejeufey baye mustafa lutax jerejeufey baye mustafa yene may laaj bu jëm ci gamu su fekkante ni am nañ gamu top ko bëgg ko suñ ko amé lolu ci mom lañ ko jàngé ci mom lañ ko nambatalé fekk na gamu mu nekk lu logique lo xamanteni jaamu yalla ku ne waref la ci mom bu bëgg waye ndox bi nga andé ki nga xamanteni da la koy xamal xam bu wër xam bo xamanteni do do ko wéddéti yalla ñu yalla mussal kon ci xam del bu wéddi wala yalla mussal ñu ci jégué ko mu djugo sori su fekkone tane am yalla réré ko wala am yalla wéddi wat ko amut yalla do indi rabbana la rzuqna ba'da iz hadaytana wa hab lana min ladunka rahmata do ñew ci alquran lolu ñewé nak yalla dimbali ñu and ak ko xamanteni muy hujjatul islam cheikh mustafa jégué nga ko moy xam nga ni baye fonké won ka ndax
bokul ci ñi nga xamanteni da naan gamu da ngay def li nga mën gamu dafa nek lo xamanteni da ngay def ba def lo mënut jam suy def lu mu mënul yalla dina ko jox lu jox ñun yalla dibbal nañu ba nga xamanteni tagat nañu ci ay at lo xamanteni ya ko organiser ay ati at fekk ko diko organiser comme ni ko baye daan defé deggal ya ngi may laaj ñi ci beccëk bi fi ci bongare bongare tante bi gis nga li mel ci walu logistique ci walu dundal ci walu lepp dal akay ci lepp li fi am ñu na la bu melni mu ngi nek fele ci Madina Baye té mu nek programme après-midi kon lolu da lay tektal ni amuñu limite suñu mënon tante fepp ci Sénégal du mëna fepp ci Sénégal suñu mënon tante fepp ci aduna bi wala bok suñu mënon tante fune pour rek jaam yalla yépp xamni bës bi moy bës bi gëna mag mom biñ jotté ndigërté gamu international la yobbu ko ci aspect bi nga xamanteni moy bi gëna fort comme ni fi fet bi ñi ñi gëna fonk ñu fet l'islam moy tabaski bëgg nañ jaam ñi def ba nga xamanteni gamu lañu jël tek ko fo xamanteni dafa kay biñ jotté ndigël bobu lañ nopp lay ko kon li ni ngeen li ngeen ma bëgg laaj ni tax gamu nak la lu naturel la lo xamanteni doom adama bu ne waaw dañu wara fexé nak kon doom adama bu ne yegg lan moy ciirëm ci gamu ñepp ci am ciir bokkal fu la neex jërëjëfé baye mi nga xamanteni ñepp xaj nañ ci baye baye qadir bi layen bi mourid bi ak kep ko mutu doon baye dem na ba fonk sax do waro bo xamanteni li nañu sax ki estétique lolu nonu ali sallam degg wote wo nga gis ni mom do waro bala jël yëkëti xolatu sax minde ko dum doon fu mu joggé fu mu baw fonk na ñepp yëkëti ñepp sama serigne ali sallam cheikh mustafa usman abubakar abdullah ñass lepp mom la moy jël defar ni dugg lo ñu yalla dugg lañu yaronte bi sallallahu alayhi wasallam dugg lañu cheikh tidiane motax ñu ñu gis benn mi def duko bañ lolu suñu sëriñ moko def suñu ko bagu ko rek mo ñu war di ngi sant yalla ci lool di santal yalla bu baaxa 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 baax yalla ñaan def ay talibé yalla def ni ay julit aqal yalla may ñu bëgg yaronte bi sallallahu alayhi wasallam bis bu ma ko for bi nga xamne moy bis yaronte yalla nga téwé ay ati at bu deene yalla daqaran yalla yalla may ay xewal bari bari ñu ne ko yaronte bi sallallahu alayhi wasallam deewal yalla mën nako yalla ko yalla def ñu yaronte bi rek lañu bëgg mën nañ xam mën nañ bëgg suñu sëriñ ci lool lañu wo ci lool lañu nampal ci lool lañu tek alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim sante yalla julli sante bi sallallahu alayhi wasallam lakal suñu sëriñ khadimus salam cheikh muhammadul mustafa husayn abubakar abdullah nias bi nga xamne mom moy borom gamu gi suñ ne moy borom gamu gi djumuñ ndax khalifaay cheikh alhadji husayn abubakar abdullah nias sabra yalla di nga xamne su fekkantane khalifa zahir tok na ci jalbe khalifa zahir bu ma sa tok na kene la man na khalifa batin te waxo dara tontu wo ke ne dir rien consent kon lolu deug la khalifa ay baye kim fal koku moy khalifa ndax borom xam xam bi dafa wax ma ne inna rasulun bi qadri al mursal kiñ yoni dara jay kiko yoni la am ñu sante yalla ci lolu sante yalla ci boole bu ñu yalla boole ci mbolo bobu nga xamne ñom suñuy gudd ak suñuy beccak dañ ko jox cheikh al islam way ci ban buntu mun tam bu sel bobu nga xamne moy khadim salam cheikh mustafa usman nias yunus bi sallallahu alayhi wasallam dafa wax mu ne tahaddu sunna bima yafhamuni da nga waxal nit luñ deg jamono bi nak le sunni di deg moy li khadim salam di jafé dañ deg khadim salam dafa deg na jamono mazahir dafa am solo motax mu taxal mazahir bu ama am solo ci gamu gi baye dafa wax mu ne ñetti mbiri ño gëna graw ño gëna tax ci dund doomu adama mu ne mbass épidémie ben ak xare guerre ñaar ak xif ñet mbass bi ñu koy xex suñu façon ñun soldat yi khadim sallam kon bobu démé na bor ñaaral bi guerre ñu waxaleen ko ndax khadim sallam moy le serviteur de la paix bobu démé na bor ñettel moy xif dañ ko xeb waye xif danaka ci épidémie yu gëna bon ci kaw suuf ci la bok sëriñ mu ngi koy xex à sa façon dañuy sant yalla bu baax ci lolu impression yi da fay gatt ndax yoonte bi sallallahu alayhi wasallam dafa wax mu ne kalima yu gën moy kalima yu gëna gatt
wa dañuy xërsal jamm yalla sene jamm jangi fi Madina Baye la ville la plus cosmopolite d'Afrique dañuy sante yalla bu baaxa baax sool fu mu tonni kaddu mëna guddu ndax kalimatul hamdi wa shukri la té luñu wax daw wax ko daw jé mënañ ko wax lan lutax suñu sëriñ khalifa yi baye la way khalifa elhadji abdullah ibn al kabir bi nga xamné mo doon ñaan yalla ba yalla may ko mu né maangi ñaan yalla té yalla may na ma ko maangi sante yalla ci bi nga xamné sama masala ren bi dum ko firé nim ko firé daw manam at bonay rek amna firu bes bo xam ngi am kon at bonay khadima salam amna firu bes bu ñuy jox ci gamu gi mom moy borom gamu gi kon dañuy ndokal ci lepp di kon ndokal ci lolu kaddu mënul bari dañuy sante di gëreum di ñaanal mbokk talibé lepp ñu mën ren deew ñaan ñu ko gëna mën daay mën dañuy wax né maqama mahabbatu muy mbeugël muy maqama bi gëna kawé mo raw islam raw iman raw ihsan te may mahabbatu mahabbatu maqama la bo xamne amna ñetti branche bu su ñëk moy wad moy lay neex ñaaral moy mahabbatu moy li nga bëgg ñettel bi moy shawqu moy li nga xamne da lay dang koy bëgg waye bëgg da lay lak mota bayna qashaba shawqu nabiyul mustafa al adami shawqu bobu le serigne bi am ci maulana cheikh ousmane niko am ci maulana cheikh al islam mom nañi sa ko am ci mom té mom xamal ñu né qalbun salim képp ku kay ñaan dafa fekk né am nga ko ba paré moy qalbu sall kon wax na ci jeexital sirul akbar mom baye mu né lepp lu gën dégëti di gën ko xam té lepp lu gën xam di gën ko jëfé ñun nak ñu ngi ñaan yalla may ñu shawqu khadimu salam sha mustafa sallallahu ñu nek ay hamadun yo xamné ci buntu khadimu salam la wa salatu wa salam ala rasulullah wa akhir da'wana alhamdulillah rabbil alamin assalamu alaykum wa rahmatullah on change pas une équipe qui gagne ala inna hizbullahi humul ghalibun wala humul muflihun ekop yalla bi ñom ñoy gagné ñom ñoy mucc khadimu salam c'est hizbullahi la bok ko ñun ay ñëmi tamit ñun tamit c'est hizbullahi nañ bok te hizbullahi loi bi nga xamné yalla mu ngi ko daan def daw ak daw jek def ko ren deben du ko sop kon batay ñu ngi ci lancer bobu mais continuité la sopuñ dara suñ doxalen batay nu ñuy doxé rek nañu doxé mais dafa am évolution ndax yalla day dolé ko dal day dolé ko motax ñu am évolution ci lepp par rapport ak daw contexte covid la won té yalla dafa xel xamone ya ayyuhal ladzina amanu atiullaha wa atiur rasulahu ulul amri minkum e yeen ñi gëm yalla ngeen top yalla ak yonenté ak ñi nga xamné borom mbiri ci yeen moy nguru zahiri taxaw nañ daay diglé am ay téré tam ñun samp ñun bokk nañ ci ñuko ñëk matal lolu moñu may digënté daaw ak ran ñu am dolé ko bangré bi dafa taluk ben tour yalla bax mënuñ ko wax motax diamond serigne bi daf ñuy samp fi di fi ñew depuis 4 wala 5 ans mais dans contexte covid ñu dajalo dem cœur elhadji seynou niass lutax ñu dem fofu wax na mo ne su fekkonté ne koku mu ne goor yalla bop su fekkonté ne mom mu ngi nokki batay kon covid bi jogé na fi yalla rek bari ay pexé ak mënin mo ne cheikh ousmane bu doon dund covid jogé na fi sagam na covid jogé fi ñun daal ñu dem laq ci ron cheikh ousmane makanam ngir ñu muccu bu cialal képp ko xal ñu dox ci kay ñati daaw ak lan dafa am évolution mo tax ñëwaat bongré lu tax ñu ñëw bongré tamit fo wara ñu fa am taxaw sétlu Madina Baye titre foncier la bañas moko mom ak njabotam ñu sante ñass ñom ñoo mom Madina Baye suuf soosu ñom ñoko mom gandu yeeyu bay faydum nañ bok speb nañ bok waye batay gan nañ Madina waye duñ gan waye batay gan nañ rek mo waral tamit suñu ñëwé Madina Baye gëssé Madina Baye fess na khadimu salam sha mustafa sonni samay le premier guide religieux bo xamne ñew na ci borobu manam borobu judukaay makanam mom mu bay ko mu genn ngir meuna dalal gan yi te yoonte salalahu alayhi wasallam dafa xamne ku gem yalla gem bes penc na nga teral sa gan fal yukrim day fa ho na nga teral sa gan mom mo gëna yey Madina Baye waye genn na Madina Baye ngir won yenen muqaddami yenen chef religieux yenen borom mboloy ne concentration Madina bi baxna waye li gën mo ñu décentraliser am ay tentacule bir kaolak motax ñew fi bong rek nga xamné c'est à 4 wala 5 km de Madina Baye lool tamit waral na ñu tax sëriñ bi ñew dal fi ngir jangal ñeneen ñi l'éducation par exemple mom la sëriñ bi di def dafa am ñaar jangalé ak yar mom da fay jangalé wa tam da fay yar li nga jang mëna la bat baña yar mais lepp lo xam yar na la rek mëna la jangal lool mo suñu impression communication bi jaar na yoon ndaxte aura bi gëna yok te kan la
vitesse augmente, la distance diminue. Lolu la scientifique wax am det kon communication su fekante ne gëna fess ma jaar na yoon walu assainissement gëna jaar yoon parce que ren gis na ay mesures yo xamne dañ ko gëna développer par rapport ak taw ci walu restauration ba tay ñu ci pôle action yi communication ak restauration restauration tam jaar na yoon daw ñu amone 1000 pèlerins dal ñu avoisiner 1281 pèlerins lolu la dégg gum té 1281 moy adadu sénégal so bindé sénégal 1281 la lolu lañ dégg gum né mom moy li fa jotta wacc c'est ay pèlerins sénégal la tombé go alhamdoulillah wassalatu wassalamu ala rasoulillah ni sante yalla jëli sen ci yalla mom na sallallahu alayhi wasallam di nokel sahaba yi tam ci mom di sante maulana khair musallam cheikh mustafa hussein ñass bu baaxa baax digënté di damu gaaw bi ak damu ren bi gis nañ ci ay avancement yu am solo gis nañ ci ay avancement yu bari ndax at mëna ñu gis ay yokuté daw ñu amné téwon na ci ay auto tolona 25 ren tolona 34 carte yu indi ak 5 bus yu nga xamanteni ni ay busu 70 80 place la bolé ko ñi nga xamné ñom ñoy daay jugé ko ndofane ak daay jugé ko gambi ñu leen ndoké leen tatagal ci bus bu mag bi ak ci wéru tedd inshallah mom sa sam ñun amuñu lu ko motax bu événement jotté liñ defon daw dañu def lu ko fërël motax yalla dimbal nañu ba liñ defon yokuna daw ben tante lañ indi won bo xamanteni ni ci biir amna 5 climatiseur am ay tapé am ay moquette am organisation bu doy wax ren tamit yalla dimbal nañ ci lool ba fa li ci gëna yéme moy chaque année ñun dañuy innover bo xolé sax yenen daayira yu bari ñun lañuy topando ndax dañu don lu ci déme ni ndek bi joxe ku nekk ndek rek nonu normal waye ren dañu indi lu ken musta gis manam buffet yiñ dan gis ay buffet européen buffet yu maki xamna ni dañuy ganalé ay gan yu mak ren nak loolu lañ defal ganu yoon chal mohammed sallam def buffet tek table gan yi ñew tok ñu leen di servir façon lek yu nek loolu yëpp liko waral moy jiddu yoon chal mohammed sallallahu alayhi wasallam mu nek mbekté nek fête nek anniversaire ndax demb ba yoon chal mohammed sallam don jiddu bis bobu netali nañ ni amul ben bour bu fanan ci kawla lal yëpp dam lal yëpp tej koku jana magal ki nga xamanteni ñepp ci mom lañu joge motax innovation yu bari nañ ci walum auto ci walum kom ci walum adé biñ joxé waye tamit ci walum lek ci walum nan ak ci walu dalal gani donc gan yu ñal mohammed sallam yépp jox nañ leen ay dalway yu mucc ay ba fay jox nañ leen ñu dal ñu lek ñu nan jox nañ leen tamit ñu nekk di sikkar yaangi dégg ni talibé ñi ngi sikkar dafi fajar daayira bu ñëw sikkar bu paré jox moromam mu sikkar donc mu nekk sante yalla nekk mbékté nekk innovation at mëna ñu gis ay yow salatu wassalamu ala rasulillah bañ santé yalla julli ci yonenti bi ñu sant suñu serigne khadimou salam cheikh mustapha ousseyni niass diko ndokkel ci wër bi nga xamanteni ni moy wëru gam di wër bi nga xamanteni ni mbollem yëngatu yi mbollem djégom yi wër bi moko waral rawati na nak bës bi di bësu gam di ci profito di remercier cellule WAMA nga xamanteni ñoy yor communication nasul fayda di ci profiter di remercier mbollem taliba nasul fayda yi sen djego yi ak sen yëngatu yi nga xamanteni ni def nañ ko pour dolel liggey bi nga xamanteni ni mom lañu serigne bi jangal ci lolu may wax ne serigne bi khadim salam cheikh mustapha hussein jangal nañu ne amuñu leneen luddou besu gamu bi ni besu gamu gi ni motax mbollem yëngatu mbollem alal jo xamanteni ni ñu ngi koy am rek ñu ngi koy waajal pour duggal ko ci liggeyu gamu gi ni di wax ne lepp lo xamanteni ni moy tar serigne bi mu ngi ko jaglel serignam moy cheikh ibrahim niass li nga xamanteni ni mu ngi ko jele ci waajuram bu tedd ba cheikh ousseyni niass ciobare yalla ji lepp lo xamanteni ni amon nañ ko gamu mom ci gamu lañ ko doon def bu wéru gamu daan jégé ci bañu ci reej reej lo mi tankam yi jégon yépp da koy def ngir liggéeyu yoonent bi bayam non la meloon momit non la mel ñun ci lool lañu yar yar gogu nak nga xamanteni ni yar nañu ci liggéeyal yoonent bi won nañu ne yoonent bi mo gën mbollem lu yalla bind ci kaw suuf ñu xam ko ak mom nanguko mu nekk li nga xamanteni ni moy taram moy mbeugelam ci yoonent bi mbeugelam ci alhaji ousseyni mbeugelam ci bañes ci lool lañu yar ci loolu nak ñu ci profiter di wax li nga xamanteni ni khadim salam cheikh mustapha ousseyni niass mu ngi koy defal mbollem khadara nasul fayda bi mbollem khadara bañes bi moy manam bëgg na mbollem bis bo xamanteni ni nit amna ko kaw suuf rek bu gamu jotté mu luyé ko indil ko serignam indil ko bañes mo waral muy def tar bi ni
bisu nek sama ginaaw day firndel ni mu mel ci mbeugel gi mu am ci bañes beuri na lo xamanteni ni mu ngoy def di waajal gamu at ba at lay waajal gamu fune mu fay dem bir senegal jigen short fouta fu nek fum de meunti dem rek ci waajal gamu lay wax bëgg yonent bi moy jaamu yalla bu maddu wa bobu moy kom bi nga xamne mom la ñëpp di wër wa mu nek nak lo xamne du wut ne da ngay jéxal té reuy pour mën ko am waye jagle la rek wa fokk yalla jagle la sëriñ bu mel ni wa ndax mom moy model de référence pour nga mëna roy ci mom nak fokk yalla boole la ko xamne niru nako ci bëpp bor buñu jëlé mbëgëlam tamit momit du tollo kenn ci jamono bobu lolou motax ci nim ñuko jangalé rek ci lolou lañ nek guddii ak bëcëk di wax né li tax ñu war ko gëreem nak ndax waatul bu yoti min ababiha mom moy suñu buntu ci yonent bi lepp luñu xam rek lepp luñu mën dénga ak lepp luñu attan ci gamu gi rek mom la lolou mo waralon tay ji ñu ñëw fi lolou mo waralon ñu ñëw fi tay ngir fessel suñu ciofel ci mom ndax lolou rek moy ak bi nga xamne mo dox suñu digënté ak mom mom wax nañu ne sax yonent bi ndekete yo suñu dekkando la li tax mu nek suñu dekkando nak ndax yalla dafa wax ci alcorane ne makarallahu an yu'azibu mu anta fihi duma len alak fi ak yonent bi mu ci yeen alcorane delu wax ñu ne laqad ja'akum rasulun min anfusikum azizun ma 'alayhi antum harisun 'alaykum bil mu'minin rahufun rahim yonent bi mu ci yeen yone na len yonent bo xamne ci yeen la joge koku suñu dekkando la sa dekkando nak kenn ku nek xamne ne dafa am wax mom ci bopam sallallahu alaihi wasallam daan wax ne mune jibril dañul di bagantes digante mom digante boromam ak man dima indel ay xibar dima wax ne sa borom neena nga sam ak dekkando neena nga sam ak dekkando diko solo lol ba yonent bi neena man dama fogon ne sax suma genee aduna dekkando daf may donu ngir yalla cieur bi mu jox ak importance bi nga xamne mom la jox dekkando kon nak li ak bi nga xamne mo dox suñu digënté suñu dekkando bobu mu yonent bi sallallahu alayhi wasallam moy ñu bëgg ko rek comme niñ ko défé ni bëgg ko nak likoy firndel du wut ne rek ci lamiñ nga koy wax waye fokk nga jëf bo xamne da fay wone ne yow bëgg nga yonent bi sallallahu alayhi wasallam moy li nga xamne mom lañu jakkar lool moy liñu janol waaw li yépp xétu ciofel la ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam té djublu wun ci lenn nak lu moy ne yalla dafa wax ne khul in kuntum tuhibbuna allah fatabihuni yuhibbukum allah wa bu ngeen beugé man yalla ma bëgg leen rek bëgg leen yonent bi sallallahu alayhi wasallam lolou mo waral ñu bëgg yonent bi sallallahu alayhi wasallam xamuñu nak nuñ koy bëggé waaw waye and na ñok suñu sang rek gis nañ ne bëgg nako gis nañ ne jégé nako ñu gis ne mbolem lu mu def rek mën nañ ko dello ci sunna mbolem lu mu wax tamit mën nañ ko dello ci alcorane ak sunna ñu ne ki kat moñu gëna jégé yonent moñu ko gëna xam kon nañ ko top rek lepp lu mu def rek ñu topandoko kon li yépp ngay gis topando la rek topando la rek kon lolu ci teunk mo nekkon li nga xamne modi programme WAMA bi nga xamne moy waajal Mawlid Ahmad allahumma salli ala sayyidina muhammad wa sallim